أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا واجعل كلامي راشدا ومرشدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا سدد لساني نوير جناني وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci mbokk yi ni bàyyi xel ci réew mi wala ñu nekk bitim réew adduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi tey wala ñu bàyyi nekk xel bitim seen réew seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum yàlla julli ci wa yonent bi rahmatullahi sallallahu taala alayhi wa wa barakatuhu sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mbooleem ginnaaw bi nga xam ñu ne ñu ngi santatee bàyyi yàlla xel fu mën a ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo kon ngi tey mbokk yi ndokkeel ak a dañu fas jaajëfal yéene dikk ak mboolem yéen mbokk yi ci ni benn bàyyi secret xel boo fu xam mën a ne ne benn baat la baat bi mooy kay mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne di bu am baat solo bu la gàtt yu di secret baat bu foqet lamboo njëriñ yu bari waaye waaye nag tey ñu baatu indi wolof seen la kaay indi ci waaye beneen façon kuy mooy donga koo daara xam ne da ngay tukki te bëgg tukki xam naa bi ne danga neex xam bu baax a baax a baax njëkk ngay dem na nga fexe ba def ko boo yeggee nga defaat ko incha allah muy secret boo xam ne fépp képp fooy koo tukki xam fu ne da mën nga di doon yëngu boo ci ko defee jënd ni ñu ak koy jaay waxee tukki bi dina ànd ak jàmm nga te fexe dina ba neex am ko de lool bu incha am allah solo la rabbi képp koo xam ne da nga yëngu ci jënd ak jaay bala ñuy dikk ci secret bi dañuy secret defa bi fàttali ngay comme waxe niñ boo ko koy amee defee ba ci takk suñu ko ci yeneen sa vidéo përëk di la wax lay yow doon mi gan ci paas bi incha bu allah fekkee ne abonné rabbi goo ñoo ngi lay ñaan nga abonné lii di Bayré Ndiaye di te nga ko am seen vidéo bi te lii partage sa ko mu wërsëg gën a kenn yaatu du ko foqarte faw di nga ci jot incha ndax allah mboolem vidéo yi ñuy dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ xanaa bala lu ñuy mu gën gën a a yaatoo rek ci la soreeti gën a rek dañuy wax képp koo xam ne dafa bëgg a def lu seet wala mu bëgg a def lu listixaar di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu distance listixaar moo xam nga dañuy nekk def ci réew seet mi à wala nga nekk distance bitim réew en te même bëgg temps ko la dañuy defal def benn tamit ci ñaar listixaar à yi distance mën nga ñu moo xam nga contacter nekk ci ci réew mi numéro wala bi nga rek nekk incha bitim allah réew te rabbi bëgg ko la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci des numéro na la bi defal listixaar gu leer nañ incha allah di 77 684 28 28 ba tey di wax 77 yow mi nga xam ne da ngay gan ci 684 pass bi tey topp 28 suñuy vidéo bu fekkee ne abonné goo ci seen mbokk yi nga xam ne bi dañuy ñaan yittewoo abonné garab yi te seen kàttan vidéo yi yi partage ko garab gën yi a yaatu xam yi ndax di mboolem garab vidéo goo yi xam ñu ne dugal ci desu seen ko bi yëpp ay vidéo yi njëriñ présenté kese la ci te kenn njëriñ moom mu gën a yaatu bare rek bari ci la fu gën a xam nañ ko bu baax garab gu bari njëriñ te am solo mbokk lool yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy leen garab wax yi ne xam ñi koy ne yittewoo jamono garab ji gi ñuy wax ak yéen disponible na disponible na jamono ji képp ñuy ku si wax ak yittewoo yéen rek mën nga ñu garab gi nag contacter bokk ci na ci numéro ay yi incha njëriñam allah mooy rabbi garab gi dafay yokk man yu góor kon mbokk yi garab xanaa gi bokk dañuy na ci ay dikk ak njëriñam yéen garab gi ci dafay dundal secret wala bi leen indil tey góor secret bi nii garab nga gi ko gisee ci bokk na kayit ci bi ay rek njëriñam garab gi manees dafay naa wax ne yokk kamaatara kàttan la bu baax a ba mu des baax a xaatim baax bi ci biir muy xaatimu musallas te lépp nag lu naturel la bi nga xam ne ñu ngi ko dem ba ngaañ goo xam ne xamat mu ci garab gi ci biir boobu moom nekkul kamaatara dafa am aw duggiin képp koo xam ne yittewoo nga ko mën nga ñu contacter ci képp koo xam ne numéro da nga koy bind nag li gën mooy xaatim bi boo koy bind na nga fexe ba xam ni ñuy dugal a xaatim musallas nga binde ko noonu dugale ko noonu waaw bu fekkee da boo ngay ko tukki te xamul ko bëgg def tukki bi neex xaatim day mbir xadatul sa moo tur ak xam sa turu ne waajur bu gaawe jigéen ci ak ay dëkk mbir bi ngay noonu jugee la mënee tëj nga nit bind kaay wax fas képp ak koo xam ne jamaku dañ la ko jox 7 fois jël xadat na boobu nga def fexe ci ba biir xam ko bu baax doog di ko def jël kayit woo boole ci tuuti lem nga naan ci ñetti gox lu des nga boo ko sa bindee dem nii ba pare en même temps dëkk ba nga jëm xëy na der bi nga waa xam ne geneen moom koy lañ koy awee ak bindaat yéen juróom dem ñaari ci yoon dina am loo xam ne nga xadat sa tur dee su ko waajur mën a bu joxe jigéen xadat turu dëkk ba nga jëm bind ko ko yittewoo rek mën nga ñu comme ni nga contacter defee incha allah boo ñu léegi contacter ci whatsapp bi rek bu soobee yàlla jëfandikoo ko boo des na la yeggee ko te mu nekk baaxee ci sa yaram bokk yi kon xam naa secret bi mooy bi nga xam ne tey moom lañ amoon yéene indi ko dafa am yenn secret yoo xam ne dee su ko mën a partager 100 pour cent lool waaye ku ñu contacter dinañ la ko jox
am na ci yoo xam xam ne naa nag secret mën bi nañ la kaa ñu mun partage yéene ak yéen partage 100% incha allah rabbi ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen xam ci naa fii beneen dañuy yem ak secret yéen incha ba allah ëllëg rabbi ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret assalaamu salaamu aleykum aleykum wa wa rahmatullahi rahmatullahi taala taala wa wa barakaatu